boobu nga xam ni junj nga ko junjaat nga ko tout à l'heure man loolu xaw ma loo ci war a mën a wax parce que man dama jàpp ni nit koo xam ni bitim réew la fekk baax am na sañ-sañ dëgg la dugg ci dëkk bi mais yëkkati ay kàddu yu tegginiwul teg ko ci sa état teg ko ci sa njiitu réew mais loolu man bu fekkente ni jàpp nañu ko wala ak li ci xew yëpp bu fekkente ni am na leneen loo ci mën a wax lu dul apprécier ko daf may jaaxal. Juan Branco dafa nekk avocat ñëw Sénégal pour son client Pape fu fas dul yegg xel moo fay yegg yow xam nga ne Juan Branco bu amoon mandat d'arrêt international du jaar réew yi mu jaar ba yegg ci Sénégal yow xam nga comment ça se passe pour un mandat international Interpol est activé moo tax ma ne la mënuñu wër Juan Branco ne dañ koy wër ci Sénégal. mais Interpol ku ñu seet rek dañ lay gis. waaw ku ñu seet rek dañ lay gis Interpol dañ lay gis. doo jaar ci avion. doo jaar ci avion. doo jaar ci frontière. doo dugg si ci réew. nekk fa pendant 3 jours wër-wërloog policiers yi génn dem ba Mauritanie ñu jàpp la delloosi la Sénégal jàpp la samedi emprisonné la dimanche libéré la lundi. justice du caaxaan et loolu li muy wone tout simplement mooy procureur de la République li mu wax ci dossier Juan Branco yëpp du dëgg. mais kon yow dara dérangé wu la ci comportement Juan. non Juan dafa amul dara lu ci dérangé loolu. Juan suñu justice moo ñu yablu ba noppi suñu justice suñu procureur ak le ministre de la justice ñoo yablu Sénégal ci seen doxalin te boo ma mayee rek. allez-y ma wax la bu ci nekk nañu doxale Juan Branco li ñu koy toppee ay crime la